Cheikh Soow yaa baax Cheikh Soow yaa baax a baax borom bu baax bible la baax ñëpp nee nañu moom la te bala ngay xam ne moom la nga dem ci moom kooku mooy Cheikh Soow neex soow borom soow mu set mi borom soow mu neex mi borom sew mu sell mi dikkaat na indi yeneen i ngelajo dañu ne dolli cere yokku ñeex Cheikh Soow neex soow nañu dolli soow yokku niw ñoo nga ba léegi ca marché Ocass place numéro 1 ca centre commercial Touba Tindoli dend ak centre commercial Daaru Xuddoos ñëw ëndaale yeneen i fem am nañu fa barab bu ñu tuddee sutura neex na féex na neex a xewloo da ngay ñëw jënd li nga soxla ñu servir la ko nga xewlu ci sutura Cheikh Soow neex soow ma nga ba léegi ca la ngeen ko xamee woon di jaay soowu crème di jaay caakri di jaay sunguf meew ak soow pur boo xam ne ñi ngi ko rattee ci nag Cheikh Soow neex soow is back suñu numéro téléphone di 77 568 17 00 wala 76 568 17 00 bu ngeen amee xew soxla ca soow ba caakri ak nu mu mën di toll ñoo leen koy jaay yóbbul leen ko ba fa ngeen jëm weeru koor gi nag ñëpp Cheikh Soow neex soow la ñu wax ndax xam nañu ne di woor te seeti woo Cheikh wóoru la daw leen gaaw seeti Cheikh soow mu neex sell te weex du weex ci njëkk yu ànd ak tawféex dina ma neex ak Cheikh Soow neex soow jàmm rek ngeen di am ci barke borom Tuuba lu ne fang kenn du ko jeex Cheikh Soow a ngi nii ci biir marché Ocass soow du fa jeex ni nga demal jëndi te bul kaas bu la neexee sax bul yóbbaale kaas baax a baax borom bu baax